moo fi indi gatsa moo ko fi indi moo ñu jàngal nu ñuy xeexee. surtout les anciens ministres de l'ex-régime je m'adresse à vous ces traîtres ces directeurs généraux. mais vous avez vu aujourd'hui force de l'ordre yi tey leurs excès de gel ak di gaz ay ñoo xamante yoruñu xeer yàquñu tojuñu juste accompagner leurs camarades leurs frères Farba Ngom. Vous l'avez vu la scénario hier comment on appelle la Cour des comptes est en train de jouer un film, déroule bien la scénario. Ils veulent étouffer l'affaire avec d'autres personnes. Actuellement, ils feront une conférence de presse avec le perroquet de la République. Un premier ministre qui est indigne, dans un pays normal, Ousmane Sonko ne serait pas un premier ministre du Sénégal. Actuellement, sa place est en prison. Est-ce que vous ne craignez pas qu'il soit retenu ici, Farba Ngom? Je dis, moi je ne suis pas le juge. Nous avons foi à la justice parce que moi j'ai été arrêté par des conditions que vous savez vous tous. Mais la juge a lu le droit. Le juge du moins a lu le droit. Et j'ai été libéré. Malgré qu'ils ont mis quand même quelque chose en bas pour enlever mes droits civiques. Et aussi je rappelle ça aux journalistes. J'ai été condamné avec une amende de 200 000 francs pour que je ne puisse plus jouir de mes droits civiques. Vous voyez, vous avez vu. Maintenant, nous avons introduit un appel. Nous attendons que cette affaire soit rejugée. Mais juste pour vous rassurer que nous, dawuñu tayiwuñu dinañu taxaw xeex lu ñu yoon may dinañ ko def. Mais prison du gàcce dem prison du loo xamante ne ñu bon ñoo fa nekk parce que man j'ai rencontré ay nit ñu baax. Mais juste pour rappeler à Ousmane Sonko avec Cour des comptes, aujourd'hui, normalement, dans un pays normal, la Cour des comptes devait démissionner. Parce que vous ne pouvez pas certifier des chiffres de 2019 jusqu'à 2023. En 2025, vous avez des chiffres, des chiffres qui sont valables. Donc finalement, à qui faire confiance? Parce que le plus grave, c'est que nous gagner bu yag. Mais le temps ñi xaar ba jour veille convocation Farba Ngom ñi tek ko. Lolu yeb da ngeen ko wara xalat. C'est fait à dessein. C'est fait à dessein. Lolu moy mbir mi. Man Omar Sow de du ma cautionner ku piller alal réew mi du ma cautionner ku sàcc mais damay cautionner justice damay cautionner indépendance de la justice damay cautionner les corps de contrôle nañu génn ci politique bi bu nekkee nag dañoo bëgg a politique ñu ànd ak ñoom politique président des cours de compte ñoom ñëpp bu ñu bëggee politique ak ñi fa nekk seen membre nañu dem jënd carte Pastef ñun am nañu carte APR ñi am nañu carte leneen ak leneen ak leneen ñuy ànd ak ñoom politique. Merci. Mais en tout cas pour dire que cette affaire de Farba Ngom affaire acharnement politique là. Cette affaire de Farba Ngom, nous de l'opposition, nous sommes unis derrière Farba Ngom. Et nous allons nous battre. Nous avons fait des choses. Fi ragal amu fi. Fi mënu ñoo xokatal. En tout cas, man Omar Sow, je le dis encore. Ken mënu ma noppilo. Man Omar Sow, ken mënu ma noppilo. Ben nexé dañ ñoo japp ma tay encore. Parce que nak ils m'ont fait découvrir la prison. Et ils m'ont rendu encore plus fort. Parce que la prison, j'ai trouvé ay nit ñu bax la fa fekk. Ay nit ñu digne. Tay je suis prêt à donner sama bakkan bi ñame naa ko jox Sénégal et loolu je suis prêt au combat. jàpp ma ne dafa wéet ci xeex bi parce que nag action yi ñu ngi koy def te fii ak guddi bu ñu nee dañuy teg jaay Farba doole tey action yi mel ni def nañu mais yeneen action dina suivre te comme moo ko waxoon mais moom moo fi indi woon désobéissance civique moo ko fi lancé moom le premier ministre moom moo ko fi lancé moo fi indi gatsa moo ko fi indi. moo ñu jàngal nu ñuy xeexee moom moo ñu ne bu ngeen amee lu leen naqari def leen lii bu ñu leen convoqué te d'accord leen ci justice def leen désobéissance civique mais loolu yëpp mën na xew donc pour ñu ne la dañuy xeex mais nag je rappelle encore une fois au Sénégal d'être des responsables parce que fii lépp lu fi baax ñun ñoo ko fi def donc on n'appelle pas à la destruction des biens publics mais lu ñu mën a xeex ko dinañ ko xeex en tout cas dinañ ko xeex ci fulla dinañ ko xeex ci fayda. Affaire de Farba Ngom bii nag lu may wax toujours ñu toog seen kër surtout les anciens ministres de l'ex-régime je m'adresse à vous ces traîtres ces directeurs généraux ces yéen da ngeen jàpp ne tey barki démb kan la woon aujourd'hui c'est Farba demain ñu toog Almadi jàpp ne ñoom dañoo rëcc wala ñu toog ay point E jàpp ne ñoom dañoo rëcc dañuy nax seen bopp parce que ce régime là ne fera pas de cadeau képp koo xam ne bokkoon nga ci Macky Sall. Et maintenant, nous sommes comptables de ce régime passé. Et lépp lu fi mun doon xew ñun nous sommes comptables. Macky Sall bu nekkee mercenaire la
bu nekkee dafa rey ay nit kon ñun man Omar Sow raykat nit la parce que j'ai été à ses côtés et j'ai travaillé fidèlement et je l'ai servi fidèlement et je l'ai servi loyalement loolu il faut ñu xam ko donc Macky Sall bu ñu koy poursuivre ci ay crime man Omar Sow nañ ñëw jël si ma ci ay crimes yooyu parce que nag du ma nekk ci régime mu am loo xamante ne lii nag moo tax ma doon alerté ba ne leen ñii duñu ay nit. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gars yi boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen ngeen di liker di partager vidéo bi yéen ma gën a xam tey Omar Sow lañ koy indiloon tey déglu ngeen li nga xam ne loolu Omar Sow wax ci audience bi nga xam ne Farba Ngom amoon na ko fële ci tribunal Farba Ngom nag dégg naa dañ ko bàyyaat mu ñibbi quoi par 15 jours lay dem wuy jiwaat 15 jours bii di ñëw lay war a dem di wuy jiwaat quoi non mais gars yi non gars yaa ngi weere quoi ni waroon nañ fekk dëkk bi di tàkk quoi fekkee gars yi danañ taal fekkee gars yi nar nañ taal nii waroon na fekk dëkk bi di boy xaw ma nag ndax gars yi ay tàppe lañ ndax mu demee noonu mais waa APR yi laa gisul quoi xaw ma ana waa APR yi gisuma leen quoi xanaa ñoom duñ génn jàppale Farba Ngom man meenum Omar Sow kese laa fi gis ak kii Moussa Bocar Thiam xaw ma ki doon coupé internet bi kooku laa fa gis ak Omar Sow ñoom ñaar kese laa fa gis xaw ma nag ana ñeneen ñi mais ñoom xam nañ ne Farba Ngom moom mooy loolu comme ni ma ko waxee bii daanaka deuxième partie la rek ci vidéo bi ma defoon ci suba yéen a ma gën a xam. Omar Sow nee na lan moo tax Cour des comptes xaar ba heure bii nii muy soog a génnee rapport bi Omar Sow mii daal dof la quoi nee na lan moo tax génnewuñ ko woon bu yàgg ñu xaar ba heure bii nii ñu génne ko tamit nee na lan moo tax biñ génnoon ci 2023 bi ak biñ génnee tey léegi nii bokkul quoi Omar Sow dama la bëgg a xamal ne yéen a fi nekkoon quoi di maquiller chiffres yi di modifier affaire yi boo leen lebee lii ne lii lañ leb boo leen defee nii ne defuñu loolu lii lañ def di nax sénégalais rek njiit yu bon yi fi nekkoon moo tax mu doon demee noonu fekkee yow xamoo nu mu demee woon quoi nee nga ñi defoon lee lu bon lee ñoo ñëw defaat lii waa léegi kon nu mu demee noonu nga yaakaar léegi ñoom lu baax lañ def bi yoon wala lu bon lañ def bi yoon wala liñ defoon bu njëkk baaxul wala baax na Omar Sow foofu nga war a xalaatee quoi loolu day firndeel ne ñoom dañ leen doon def loo quoi ñuy def dañ leen doon def loo ñuy def mais léegi dañ leen a bàyyi ak seeni sago ñuy liggéeyee ak seen sago noonu lañ leen def moo tax ñuy génnee dëgg bi quoi Farba Ngom nag man yaakaaroon naa sax ne tey moom bu demee wuy ji dañ koy téye même wuy ji bu njëkk ba loolu laa foogoon quoi ay lii bu fekkoon ne jamono Macky Sall ba nii jàpp nañ Farba Ngom bu yàgg bu fekkoon ne jamonoy Macky Sall am ñu topp Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye wala El Malick ñu toppee ko comme li ñuy toppee nii Farba Ngom non du ñibbiwaat audience bu njëkk ba lañ koy jàpp loolu moom lu ma leer la mais ñi fi nekk moom il faut ñu gis lu leer nañ teg ci baaraam ne lii Farba Ngom moo ko def firndeel yaa ngi nii xam naa buñ ko jàppee bu pare dinañ woon ñëpp lan moo tax ñu jàpp Farba Ngom mais bu fekkoon ne Macky Sall woon non bu nii fàtte nañ ko bu yàgg mais heureusement léegi moom war nañ sant yàlla ñun Sénégalais yi quoi war nañ sant yàlla bu baax a baax sant Ousmane Sonko sant Bassirou Diomaye Faye lii lépp ak Ousmane Sonko sax laay wax lépp ak Ousmane Sonko dëkk bi dina baax de gars yi par force danañ jubbanti wala ku dëng rek ñu jubbanti la loolu kese moo fi nekk ku bañ a baax xanaa nga génn dëkk bi mais ku bañ a baax moom sa njubat yi doo ñu ko woon moom sa njubat yi daal boo ko bëggee wone demal ba génn dëkk bi sinon bu ñu la jàppee fii danañ la jubbanti waaw ñi fi nekk jubbanti lañu woote ku ko bañ génn dëkk bi dem defi affaire jubali feneen mais fii moom gars yi nee nañ jubbanti rek amul leneen quoi sama gars yi maa leen di sant bu baax a baax dama gis vidéo Omar Sow bi ma ne xaar ma def ci benn vidéo bu ndaw rek partager ko ak yéen quoi yéen ma gën a xam mais temps yi moom gis naa ne waaw doo leen like vidéo yi quoi comme ni ma ko waxee woon ci vidéo yi passé dee leen aimé vidéo yi boo leen xamul lan mooy aimé lii mooy aimé am na baaraam bu jëm ci suuf am na baaraam bu jëm ci kaw aimé bi mooy bu jëm ci kaw noonu ngay def waaw nga seetaan vidéo am jeex fekkee abonné ko nga abonné waaw nga jàpp si liggéey bi bu baax a baax ndax instant bii nii moom mooy loolu yéen a ma gën a xam soxla naa 100 000 abonnés waaw balaa yàgg dara soxla nañ ko quoi comme ni ko ñëpp amee bëggee naa leen kon vidéo bi loolu la woon
ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf